voilà beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci wàllu dund gi tamit waroon naa ko wax mooy dund gi wàññeeku na lool foofu nag lay tàbbe ci série théâtre yi voilà série yi nga xam ne sketch yi nga xam ne maa ngi koy gis mi ngi daw ci yenn télé yi ak yi daw ci internet bi voilà gis naa ay message yoo xam ñu ngi koy jàlleel naan voilà café gi daa seer ak suukar si daa seer ak nañ wax li yàlla te yàlla rek tax am na scénario yoo xam ne buñ la ko bindalee yow mi nga xam ne yow ay acteur bi war koo jouer am na message yoo xam ne ni bu amul bu ko jàllale koom xaalis bu mu tax ngay wax loo xam ne amul moo tax chaque jour saa su nekk man def naa constaté ci si ñi nga xam dañuy si def ay série théâtre dinaa ci ñëw voilà kan génn nañ fale ne ñu ngi ci série théâtre yi voilà série théâtre yi Sénégal yi voilà série théâtre Sénégal maanaam théâtre Sénégal groupe bi ñuy tudd nga xam ne groupe la woon bu siiw bu yàggoon ci Sénégal muy daaray Kocc nag bu ñu waxee ki nga xam ne ni daanaka fii ci Sénégal ab sooyokatu théâtre la woon wala ab bindkatu scénario la woon ku siiwoon koo xam ne ni sénégalais yi xam nañ ko te dootuñu ko fàtte muy Ousmane Sembène Ousmane bokk na ci ñi nga xam ne ni ay bindkatu scénario lañ woon bu ma juumul waaw bu ma juumul voilà dañuy dollente rek voilà conseil ci kaw conseil dollente àdduna loolu la quoi ñëw ma pour ŋàññi leen ndax wax dëgg yàlla seen rôle li ngeen liggéey li ngeen opté ba bëgg ko kenn ko ci nekk la ngay def ci ngay jaamoo yàlla kon kenn du leen ko sabooteel waaye dañuy waxante rek ñun dañoo def ay constat rek bëgg indi loolu ñu bokk ko jariñoo ñii dana nangu wala duñ nangu man loolu moom wax dëgg yàlla intéressé wu ma man damay wax li nga xam man moom laay gis rek saa su ne voilà kon série théâtre yi comme li ma wax nii daaray Kocc xamoon nañ leen ci tàggat ay ndaw ci jàngal leen théâtre nit ki nan lay théâtre nan lay comporté woo yan message la war a joxe yaakaar naa école yooyu am na fi bu ma juumoon am na fi te daaray Kocc xamoon nañ leen ci tàggat ay ndaw yoo xam ne ni moo tax daan nañ def théâtre théâtre yoo xam ne nii kaw scène lay doon ci kaw scène lay doon nga xam ne nii voilà duñu indi luxe duñu indi dara dañuy indi cosaan voilà indi culture ak ya ci ajoog yooyu noonu voilà da daan am dañ ko daan gis ci théâtre yu njëkk ya nga xam dañuy dajaloo voilà indi culture voilà su ko defee voilà suñu culture réew voilà solo bi voilà yaa ma gën a xam ci kaw scène bi mu nekk lu neex lu am solo loolu am njàngale la woon waaye yaakaar naa ni théâtre bu njëkk ba voilà ak théâtre léegi bi am na différence bu baax a baax am na différence voilà benn mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen di bind ay scénario am na ay scénario yoo xam ne fii ci Sénégal ngeen baal ma jërul bind ndax ci théâtre bi rek ci nga koy xamee voilà parce que ci théâtre bi scénario yi bu dee ci message yi yéetawul amul njariñ message yi ni jàllale parce que ay message yu vulgaire lay doon rawatina nag ñi nga xam ñoo nekk ci YouTube bi mais nag du doon ñëpp ndax rôle la ci kaw rôle waaw kenn ku nekk mesure bañ la joué loo ci biir théâtre bi voilà te nag attention yéen ñi nga xam da ngeen di génn ci série théâtre yi ay influenceur ngeen yéen seen message day gaaw a jàll voilà léegi nag wax naa ko ak jaamu yàlla la voilà constaté bi ma ci def mooy am na ci ay théâtre kat yu fi nekkoon yu yàgg yoo xam ne nii wala ak ñeneen ñoo xam ne damay gis ni ñoom bu ñu nekkee ci géemu théâtre bi maanaam daal bu ñu demee ba nekk mag dañuy am ay problème gis nañ fi bëgguma tudd ay tur quoi waaye daal gis nañ fi ay ancien théâtre kat yoo xam ne ni voilà dañoo nekk ci ay problème lan la ban constat lan moo tax loolu lan moo tax ñuy am ay problème te yéen ay message yu am solo ngeen di jàllale ci ñi nga xam ne nag dañuy théâtre dañoo def école def formation ci théâtre voilà def école ñu jàngal leen lan mooy théâtre message boo war a jàllale ak boo warut a jàllale rôle scénario boo war a jouer maanaam rôle boo war a jouer ak boo warut a jouer voilà loolu moom ci nit ki lay doon niñ ko yaree mën ngaa ñëw ñu la jouer ni rôle bii mooy maanaam yàqal pas-pas
day am gars yi dañ koy def voilà nga dem ci pas-pasu jàmbur di ca wane loo xam ne nii voilà nit ki dëgg-dëgg du ko gaaw a comprendre waaye bu dee ba ci biir rek dina xam kii li mu bëgg a wax buñ ko ñemee nag wax dëgg voilà gis nañ ko ci ay série théâtre yu baree bari di wax ci ay pas-pas ak yooyu noonu yooyu képp ku koy def ku nekk boo màggatee da ngay am problème moo tax chaque jour yaa ngi gis dañuy am ay problème loolu constaté naa ko man maa ko constaté man voilà moo tax du rôle yëpp buñ la ko joxe boo nekk pas-pasu jàmbur juru du laal voilà beneen bi ci des tamit liñ ñuy wan nekkul ci réew mi lix bi ñuy wan suñuy théâtre lu ci ëpp lix lañ ñuy wan lix te réew mi ñu ci ëpp bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu dekki lix boobu ñu ñuy wan ci réew mi amu fi looloy dëgg ñii joué ay théâtre bari na ñoo xam ne buñ leen di seetaan dañuy jàpp ne loolu foofee ñuy joué théâtre ñoo ko moom bari na ñoo xam téléphone yi ñu yor ñoo ko moom bari na ñoo xam ne oto yi ñu yor ñoo ko moom xëy na nag mën naa am ñoo ko moom waaye yu ci baree bari dañ leen koy abal ba théâtre bi jàll fa ñuy joué théâtre yi foofu ñooñu dañuy jaayale seen makkaan yooyu noonu bu dee cité bu ñu luyee wala lu mu mën a doon fañ koy defee daal makkaan bi dañ koy luyee wala maanaam ñu di ko jaay voilà léegi nag ñu ci baree bari duñ ci xam loolu noonu voilà scénario yooyu tamit buñ ko joué ba pare ki nga xam ne mooy acteur bi war nañ koo éviter laaj ko scénario bi lan moo doon jubluwaay bi voilà lan moo tax mu bind scénario bi voilà diw bi mu nekkee ci biir scénario bi saaga bi mu ci saaga lan moo tax mu saaga ci voilà diw bi mu nekkee ci scénario bi col gi mu ci col lan moo tax mu sol ko yooyu yëpp bindikatu scénario bi kooku dañ ko war di laaj loolu noonu bu théâtre bi jeexee dañoo war di toog ñoom normalement RTS sax dañ fa war di dem di leeral loolu noonu dañ leen war a jox micro RTS ñuy dem foofu noonu di leeral lii nag man sama xalaat la maa def ay constaté ba ni lii dinaa ko indi voilà beneen bi ci des tamit moo di yéen a ngi dégg ni maanaam dañoo nekk ci réew moo xam dañoo changement daa am yaa ngi gis fan yëpp réseaux sociaux yeeg yëpp ñuy wax ne wàññi nañ dund gi wàññi nañ suukar wàññi nañ café wàññi nañ lii di farine bi wàññi nañ ceeb loolu yëpp yéen a ngi ko doon dégg te loolu nekkul loo xam dañ koy wax nii rek ay waxi kese nii ñëpp dégg ko tey ñu dawal tuuti ñu gis ay sketch yoo xam ne ñu ngi koy dawal ci seen série théâtre yi naan wala café gi dafa cher suukar si dafa cher xam nga loolu sériwul moo tax ñiy bind nañu xoolaat seen digganteeg suñu borom voilà ndax àdduna amul solo réew mi ñoo ko bokk salteel jëru ko réew mi am na changement ñun ñëpp ñoo bokk réew mi nañu bokk ndey di bokk baay di xàccandoo di dóorandoo nga xam ne Sénégal wax dëgg yàlla sunu Sénégal la boo avancé sunu Sénégal la waaye nañuy waxante ay dëgg li ñuy wane na nekk loo xam ne ay réalité la voilà nañu nekk loo xam ne ay réalité la lu am solo la xaalis beeg alal jeeg yépp leen koy bàyyi